Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. voilà asalaamaaleykum yéen suñuy mbokk internet yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy seetaan ci suñu chaîne bii di Goudomp TV info maa ngi ñaanal képp koo xamante ne nii rek da ngay faral di seetaan suñu vidéo di ñaan sama vidéo bi yal na la fekk ci jàmm di ñaan yal nañu yàlla defal kooru jàmm yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar nangul ñu suñu koor te di ñaan yàlla aussi koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu weeru koor ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal mboolem kilifa diine fépp fu ñu nekk rek yal na leen yàlla defal jàmm ci këru diine yëpp murit tijaan xaadir laayeen ñëpp waaw képp ku nga xamante ne nii yaa ngi ci réew mi ak feneen fu dul ci réew mi yal na la yàlla defal jàmm tey nag dama bëgg a ñëw wax sama xalaat ci jamono yi image yi nga xamante ne ni moom la ñuy gis ak kàddu yi nga xamante ne ni moom la ñuy dégg ci internet bi mu doon ay kàddu yoo xam ne ay kàddu irresponsable ay image irresponsable waaye lépp rek ñu ci sant yàlla ndax dañuy rafetlu taxawaayu Jamra Mame Matar Gueye ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla dolli ko courage yal na yàlla defal ko jàmm yal na ko yàlla làq fu yàq yeggut ndax saay bu ñu violé bëtu citoyen yi wala xelu citoyen yi rek man seetlu naa ko bokk na ci ñi njëkk a génn en tant que ONG Jamra di artu damay wax ci nit kooku ñuy wax Dof Ndeye xam nga maanaam Sénégal moo tëddee noonu ñaari boo ko mbubboo léegi nga am alal te léegi woo nañ ci xale yëpp fi mu toll nii xale yi ci lañ dem première bi mooy dof-doflu victimiser wu léegi nga gis ñu jël ay millions jox la ko ñaareel bi mooy nga wane ne yow bandi nga wane ne tu es capable de faire tout ce que tu veux su boobaa nag ñi nga xamante ne nii ñoom dara du seen problème budul régler ay kaaw bandi salté ñoo lay jël def la xarit xam ngeen nag Dof Ndeye mii li olof di wax ne képp ku ñeme rek dañ laa déy gis nga li muy def ni boo gisee mu ñeme ko wallahi la azim ñi nekk ci ginnaawam ñun ñëpp gis nañ leen xam nañ leen léegi nag ci Sénégal boobu lañ toll soo àndeek doomi buur wala xaritu buur wala nga dend ak sax buur yow lu la neex defal lu la neex waxal lu la neex waneel kenn amul sañ-sañ teg la loxo kenn ñemewu laa teg loxo mbokk yi ci waxtu wi nga xamante ne nii fekk nañu ab jigéen boo xamante ne ni yorul arme musul saaga musul rey nit musul dugg ci benn crime boo seetoon tey ci procès ci PVM musul am problème jàkkaarloo monsieur le juge bés biñ ko waree dem jëli dama ne gendarmerie yëgati na ay fukki oto wala ñaar fukki oto ñu mel ni kuy jëli benn criminel ñëw dem jël ko yóbbu yàq essence bu dul jeex
ci waxtu woowu la benn waay génn yor paaka yor jaasi di xotti boppam jam nit gaañ nit saaga ndey ci télé bi ñëpp di ko gis ñu bàyyi ko muy taxawaalu Sénégal boobu lañ toll ci waxtu woo xam ne am ñoo xam ne seen xalaat rek lañu wax saagawuñu waxuñu dara seen xalaat rek lañu wax police toog fi mu toog di kàcci ba fekk ko fu ñu koy fekk ne ko nuus jàpp ci waxtu woowu ñu gis koo xamante ne nii moom dafa wane ne carrément moom bandi la yor paaka yor jaasi toog ci kii ñu filmer ko muy dagg boppam di saaga ndey ba ngeen gis que ne am na ñu mu jam ñu seetaan ko muy dox di taxawaaloo lan moo dal Sénégal lan moo dal Sénégal gis nga am na mag ñoo xam ne seen wax du mës a dëñ déglu leen sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum lan la waxoon te ñu fóot te ñu sang réew mi nag ñu sangu ko waaw dañ ko sang de fanweeri at ngi ma di ko wax ñu di ko bañ dañ ko sang dañu sang réew mi réew boo ko sangee ak xol bu set dal di noppalu boo ko sangul ak xol bu set deret tuur waaw maa la ko wax boo ko sangee ak xol bu set mu set wecc waaye boo ko sangul ak xol bu set deret tuur waaw mag mu baax laa ko wax fële ca ardul quds ma ni ko waaw lu tax yonent bi ñaan yi mu def yépp ci ardul quds te li fi dee ci ay nit masul dee fenn mu ni ma ci nun la mu ni ma ci nun la nag ma sàcc wax la ko waaye ci nun la waaw mu ni ma ci nun la xol yi la ñu sotti ci réew mi léegi nag Sénégal soxlawuñu kuy wax dëgg soxlawuñu kuy wax loo xamante ne nii day yee xale yi soxlawuñu kuy wax loo xamante ne nii day teg xale ci yoonu siraatikal mustaqim xam nga lan lañ soxla ay vaurien ay nit yu irresponsable ñoom la ñuy jël teg leen ci ay bërëb yoo xamante ne nii tey ñoom la ñu war a déglu ñoom ñooy wax kàddu yu mel nii. waaw kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex Ousmane Sonko ku ñu war a rey la. léegi nag mbokk ma lay laaj suñu demee ba Sénégal toll fii nga xamante ne nii ka daan toog di wax dëgg ka daan toog di wax di yedd xale yi ka daan toog di delloo si xale yi pour ñu tegu ci dans le bon chemin léegi ñooñu kenn déglootu leen waaye kan la ñuy déglu saagakat bi waxkatu lu ñaaw li defkatu lu bon li ñooñu la ñuy déglu ak soskat yi fan la Sénégal jëm mbokk yi Sénégalu Mam Bamba mérité wul lu mel nii mbokk yi Sénégalu Mam Abdoulaye Niass mérité wul lu mel nii mbokk yi Sénégalu Mam Limamou Laye mérité wul lu mel nii mais nag soo àndeek ñu irresponsable toujours jëfi irresponsable rek ngay gis tey ñu yor fi police boo xam ne ak gendarmerie duñ la jàppal mukk bandi boo xamante ne nii ñëpp ñoom moom lañ doon wër déedéet duñ la jàppal mukk un criminel boo xam ne dañ ko jàpp ci loxo ci poos duñ la jàppal mukk sàcc buñ jàpp loxo ci poos waaye ñi nga xam ne dañoo am position ci réew mi te position boobu arrangé wul nguur gi fi nekk ñooñu rek la ñuy traqué di jàpp di dugal ci kaso yi ci waxtu woo xam ne nit yor paaka yor jaasi jam ay nit ba pare di dugg ci internet bi di def ay vidéo di menacer di saaga ndey di wax lu ko neex ñu bàyyi ko muy dox pourquoi parce que xaritu doomu buur la waxtu woo xam ne ñoo xamante ne nii ñoom dañoo am ambition politique
seen xalaat la ñuy wax ci réew mi ni réew mi di doxee la ñuy wax ni réew mi toll la ñuy wax ñu jël leen jàpp dugal ci kaso yi ba pare di uti luñ leen di war a toppee Sénégal boobu lañ toll. gis nga nañu bàyyi xel bu baax a baax te xam ne damay wax ma ne nañu bañ a seetaan lii muy dox nañu bañ a seetaan lii ñu gis ni muy dem. On va le juger. ndax dëkk dóor fa yoo koy tas dëkk dóor fa yoo koy tas te dama yàgg wax ne nañu bàyyi xel bu baax a baax ci sunu réew Sénégal nu muy doxee bu ñu gis que ne tey ñoom féete nañ fi ñu féete rek nekk nañ en sécurité rek Sénégal am na sécurité xam ngeen ne lii bu ñu demee ba gis ko koo xamante ne ni yow osé nga jël vidéo toog di wane sa bopp di dagg sa bopp ni foog ne tuli yi nga xamante ne nii xale Casamance moom la ñuy fooyee ci seen lël yi moom la ñuy fooyee xale Casamance moom la ñuy fooyee ci seen lël yi lii ñu leen jox ni du ay lu ñu bind lii ay téere la yoo xamante ni garab la te garab boobu ci àll bi lañ koy daggee te am na lu koy yàq xamul leen sax maîtriser wu leen sa li ngeen def am na waa joo xam ne mi ngi toog fi mu toog bés boo jàkkaarloo moom nga def li ngay def nii moom mu def li muy def fi mu toog dangay dagg sa bopp ba sa buti di feeñ jaay nekk ngóor nag nekkul ne da ngay jël paaka di dem wutitul toog ci télé di def nii di rey sa bopp di jéem a naan man du ma dagg déedéet loolu du affaire góor góor dëgg mooy ki nga xamante ne nii expérience am yëpp daf ko def ci liggéey wuti xaalis teral jabootam teral ay jabaram teral ay njabootam mais kanta yëfu bandi mais damay wax ma ne Sénégal bu baree ay bandi rek nañu xamante ne nii borom ndombal tànk yi ñoo leen yokk parce que ñoom ñooy dem fekk ay bandi yoo xamante ne ay bol de puy de yoo xamante ne nii jariñu ñu dara ci réew mi ñu jël leen jox leen ay millions ba pare di leen recruter loo ay doomu aadama yoo xamante ne nii recruter wuñ pour dara burul pour ñu nekk ci Sénégal di agresser nit ñi buñ demee ba gis ay agresseur yoo xamante ne nii tey ñooy toog ak ay doomu président Sénégal yàqu na Sénégal yàqu na ay agresseurs yoo xamante ne nii très reconnu ñooy toog ak doomu président non Sénégal yàqu na bilaay wallaay ñi war a wax dëgg yëpp tëj nañ seen lan moo tax moo tax dañuy tooñ jigéen ñi dama dégg rappeur boobu ne xaalis bu doon sax ci kaw garab kon di nga gis ay jigéen yu sëy ak ay buubu golo waaye xaalis bu doon sax ci kaw garab di nga gis ay góor yu takk buubu golo ngir jot ci xaalis bi léegi nag Sénégal nañu xam ne ñun ñëpp am nañu problème ndax léegi képp ku waroon jël sa doom yar ko teg ko ci yoonu siraatikal mustaqim soit nga télé ko télé bi télé ko portable parce que télé bi débat yi ñu fay def yëpp amul njëriñ débat yi ñu fay def yëpp amul njëriñ débat saaga xastante chargé débat yi may seetaan ba ci weeru koor gi sax débat yi ñuy def yëpp ci télé yi may gis la majeure partie des télévisions yu ci Sénégal ay débat politique la saaga xastante ci waxtu woo xam ne ñu ne weeru koor la télé yëpp ñu ne ay jullit ñoo ko tijji ay doomu aadama yoo xam ne nee nañu ay jullit lañ tey ñu dégg ne bu weeru koor jotee dañoo war a yeesalaat alxuraan xoolaat mbind yi
dégluwaat ko ngir mën cee am ay dégg-dégg yu bees ci waxtu woowu bu guddee la ñuy occupé télé yëpp ci politique ñun fan lañ jëm ñun Sénégal fan lañ jëm ñun ñi nga xam ne ñu ngi soog a am ay doom suñu doom yaa ngi commencé màgg di commencé gis di commencé xam di commencé xàmmee amul dara luñ leen di wan bu dul ay mag yu irresponsable toog ci télé yi saaga xastante surtout ba pare am ñoo xam ne dañuy wooye seen bopp ay sëriñ am ñoo xamante ne nii ay agresseur lañ bu njëkkoon agresseur da nga ko daan dégg doo ko gis léegi agresseurs yi la ñuy jël invité leen ci télévision yi ñu dem yóbbaale paaka ñu koy filmer sénégalais yi di ko xool sénégalais yi di ko gis non c'est honte ñun ban Sénégal lañ nekk ak ñun ban yan façon njiit lañu am ñun yan façon njiit ñu war ñoo wan développement ñu war ñoo wan naka la ñuy cultiver ñu war ñoo wan naka la ñu war a cultiver la paix ñu jël ñu maanaam minimiser ñu di ñu wan lan ay bandi ñoo xamante ne ni ay agresseur lañ ay vaurien yor ay paaka jam ay nit ba pare osé toog di ko wax naan jam naa nit dee na ba pare ngay toog di wane naan da ngaa tul ñu koy seetaan muy dox fi mu toll nii 72 heures mu ngi dox kenn waxut ci lenn pourquoi parce que ñu ne dafa xaritoog doomi njiitu réew non ba Sénégal lañ nekk képp ku yéene sa doom baax képp ku yéene sa doom mu tegu ci yoonu siraatal mustaqim su dee gor nga boo tëddee doo nelaw temps yëpp mënumaa nelaw am naa problème lan mooy sama problème man samay doom bu ñu seetaanee lii est-ce que lii mënu leen a influencer am na ñoo xamante ne nii ñu ngi toog ànd ak seen dignité ànd ak seen ngor amuñu dara waaye ñu ngi toog gore est-ce que bu ñu gisee lii du leen motiver tax ñu jóg doon ay agresseur doon ay bandi ba pare ñëpp di ko seetaan nag gis nga ñi war a wax nañu wax ñi war a jëf nañu jëf parce que ci waxtu yoo xamante ne ni ñu ngi jàpp ay xale yoo xam ne defuñu dara bu dul wax seen xalaat defuñu dara bu dul wane seen position ñu leen di traquer gendarmerie suba ngoon gu dégg bëccëg ñu taal seen oto yi police suba ngoon gu dégg bëccëg amatuñu benn liggéey di dugg ci koñ yi di dugg ci quartier yi di loxote xale yi di leen yóbbu di tëj ci kaso bi ci waxtu woowu ay agresseur ñu motiver leen jox leen ay millions ñu jënd ci ay armes ay jaase ki paaka yor pistolet di ko utiliser nu mu leen neexee ci Sénégal ñu leen di seetaan ah non est-ce que lii dëgg la est-ce que lii dëgg la sama maam Cheikh Tidiane nee na nañ sang réew mi yàgg na koo wax nag ba muy dund ba ni mu dëddooyee nii mi ngi koy wax parce que bés bu jot la taxoon mu wax loolu ñu ngi gis action yi di dox kon nañu sang réew mi te ñu teg réew mi ci watawaasaw bil haqq watawaasaw bil sabri damay wax ma ne ñi nga xam ne ñoo yor ndombay tànk kenn ku ci nekk yaa ngi yor nag sa benn paquetu almet di foyee réew mi yéen a ngi foyee réew mi suñ leen ko waxee ak suñ leen ko waxut yéen a ngi koy foyee waaye man dinaa leen wax benn kaddu bu gàtt almet boo gis juróom fukki brin lay def mais taal boo gis benn brin rek moo koy taal kon nañu bàyyi di foyee almet bi di ko kos muy tàkk di fay suñu réew mi nag ñun jàmm la paix lañ fi soxla stabilité lañ fi soxla te ay bon exemple lañ fi soxla suñu télé yi nag man dama xamul ana non CNRA dafa war a tëj CNRA amu fi benn njëriñ
billahi wallahi tallahi sénéra amu fi benn njëriñ buñ jógee ñu ñuy rey naan sénéra ñu invité ay agresseur ci télé di filmer paaka mu wone paaka bi ci ginnaawam mu ngi ko roof ci ginnaawam sénéra di ko seetaan ci waxtu woo xam ne léegi tey am na télé boo xam ne bu génnee wax lu arrangé wul nguur gi fi nekk ñu dem tëj ko Sénégal boobu la ñu nekk fi may tëjee nag mooy na ndaw ñëpp xam ne Sénégal bu yàqoo ñoo ko yàq kon Sénégal bu defaroo ñoo ko defar ki nga xam ne dañ ne bu yàqoo yaa ko yàq kon su defaroo rek yaa ko defar na ndaw ñëpp jóg te ñu bàyyi tëdd bi tayal bi ak wax ak toog maanaam def ay jotaay werante parce que ñi ñu jiite dañoo xam ne Sénégal dafa bëri werante moo tax chaque jour ci loolu la ñuy indi di ñu indil ay sujet rek ñu ciy werante rek te tey képp kuñ ci digoon ne la dem leen ngeen inscrire du bërëb sàngam kenn ku ci nekk nañ la jox 50 000 fajar da ngay fekk mu fees del kon ngalawaay jeune sénégalaise la jeunesse sénégalaise jóg leen encore yi ñëpp ngeen dem inscrire ci liste électorale yi yéen ñi nga xamante ne ni seen carte d'identité ci ginnaaw dañ faa bind non inscrit lillahi wa rasulihi jóg leen ngeen dem ngeen inscrire ci liste électorale yi parce que tëj nañu révision yi depuis le 6 avril te incha allahu rabbi le 6 mai mu tëj mu mel ni dañ ne la 30 jours la waaye du 30 jours parce que les samedis et les dimanches gars yi duñu liggéey mu leer la ne mois bu nekk am na 4 semaines semaine bu nekk am na benn samedi am na benn dimanche boo ko multiplier par 2 mu nekk 2 fois 8 2 fois 4 8 ñu génne le 8 jours ci biir 30 jours yi nga dese combien de jours 22 jours ci biir 22 jours yi ñu bëgg Sénégal yëpp xale jeunes yëpp ñi nga xam ne dañ leen defal non inscrit ak ñi soog a am 40 yu bees ñu dem inscrire xam nga ne loolu mënut a nekk waaye nag soo leen jógee massivement la majeure partie de la jeunesse dinañ inscrire te bu soobee yàlla ak yonent bi su voté yi ñëwee dinañ voté. maa ngi rafetluwaat encore taxawaayu Jamra maa ngi rafetluwaat encore taxawaayu Jamra waaye ana société civile ana société civile bi ñu ngi gëmm di nelaw pourquoi parce que ñoom ñëpp dañoo diisal seen poos waaye nag Jamra Mame Matar Gueye yàlla na nga fi yàgg te wér fi laay tëjee sama kàddu su fekkee wax naa fi lu ëpp ngeen jéggal ma te xam ne doomu aadama laa nekk sénégalais di gis lii xew ci réew mi te neexuma bëgg cee wax sama xalaat su boobaa na ngeen ma ko nangul te jéggal ma lépp lu ma fi wax ci luy gaañe waaye su fekkee ne it wax ji lépp jub na ngeen xam ne yàlla sunu borom la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement.